bismillahirrahmanirrahim. yow sa may gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire yow sa may gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may tey xanaa aras nga ko giire yow sa may gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire ba nga tekkee sa am bi may ya fa njaareem calambaaxaan jalaabe ak njaxamboore ba nga tekkee sa am bi may ya fa Jurbel la ba wajak ba dooti noori Kajoore ba nga fenkee si réew mi góor ñi nga seexal jiitu nan kaange jiitu woon ak i foore jekki leen samba yaane ngaane ngi awlaw amul am kem fa kay bambar ya di doore jekki leen cuuri jox ko dal di ko jiital farijaal yépp yam la Ahmadu doore yow la yàllay damoo ci kaw ñi fi jaaroon gile wax nag malaaka yépp ko seere yow la yàllay ndamoo ci kaw ñi fi jaaroon gile wax nag malaaka yépp ko seere jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajek noon ba woon nga bong du fa góore jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajek noon ba woon gabon du fa góore mani dem del si gaa ngi Mbàkke ku dul yow sambari goo di aw turam ku nu reere Sénégal tuuti kon mu yàqu ndegoon yow ceddo yeey rey tubaab yi jàpp di doore ba nga sàllo fi yoonu laahi ba dem Ndar tabbi géej del si réew mi dal di libéré ba nga sàllo fi yoonu laahi ba dem Ndar tabbi géej del si réew mi dal di libéré mani baas ndam lu rëy li ñor li nu am tey sunu waaji xanaa aras nga ko giire barakallahu ñépp suur nanu yaa tax gile may tey xanaa aras nga ko giire barakallahu ñépp suur nanu moo tax gile may tey xanaa aras nga ko giire barakallahu ñépp suur nanu moo tax gile may tey xanaa aras nga ko giire adde borom Tuubaa Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér